man koko dal la naw gërëm ga tax mu xëy tëdd fii Seydil Karim Ahmadul Mansour bari ngor man koko dal la naw gërëm ga tax mu xëy jóge fii Seydil Karim Ahmadul Mansour si moo bari ngor si koko daal la naw gorom la tax mu xëy jóge fee Seydil Karim Ahmadul Mansour si moo bari ngor koko daal la naw gorom ga Jaaji Mansour mu Maalik borom ba Jaaji Mansour mu Maalik borom ba Jaaji Mansour mu Maalik borom ba Jaaji Mansour mu Maalik si borom ba def leen ni li Mansour mu Maalik si borom ba dara man Mansour mu Maalik si borom ba def leen ni li Mansour mu Maalik si borom ba dara man Mansour mu Maalik si borom ba dara man Mansour mu Maalik si borom ba loxo yi ca kaw Mansour mu Maalik si borom dara man Mansour mu Maalik si borom ba loxo ca kaw Mansour mu Maalik si borom ba yaa ji Mansour mu Maalik wax nga dëgg de jur naa ka ci la moom la jël jur naa ka yaa Mansour yaa sanadi yaa bahjata diini yaa ma'wal masaakini alxaaji Mansour si Maalik am na alkaibi ومير الناس كلهم سنب منبع الخير يا بشرى السلاطين طول الجلالة صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم سود والبيادين كوي وخلمني أعني بي نجل شيخ القوم مالكنا ناوي جهالة غلا بالشياطين الحاج منصور سي مالك لنت جنابا ونفس الطب يا وزري ملاطف البيد حقا والسوادين سيد القوم لولاك كنا نبكي فقد والدكم يا حاملا كلنا كل الأماكن لا تنسى يا جحجح طالبكم بدعوة الخير إني كنت ذاهوني توغلن توتي بسم الرحيم ما ندور تي مرسي سدر سدور دي واخلو ملني لي دور تي اي ولف لا كتب امين بسم الرحيم ما ندور تي مرسي سدور وخمن لي بدار جوي ولا فلا كتب أما ما لا سمع الله
yàlla ma may def tàmp neen dem ñibbi barki waay ndokk yàlla ko ñàkk yaa ñàkkul de Mansour ma di góor ma di ngar mi moo di gar semmiñ yi dal ci moom di góor te gestuwul amul naqar Maodo konoon suura muñal te bul di wut alal di jal te ku tawat aajo fajal Mansour bul di jàpp mer Alxaaji Mansour Si Maalik na ñépp ne ni gar mi jàngoogu Mansour Maodo ko noon suura muñal bul di wut alal di jal daggu tawata ja fajal yow suura bul di jàpp mer Mansour képp ku Yàlla woon solom doo ko wutal fi nun morom Ousmane la tegu Mansour waxtu si képp ku Yàlla woon solom doo ko wutal fi nun morom nga ni Ousmane biram ci moom man nga tuddee xar sagar yee gaañi borom kaala yaa ngoogu borom baatin baa ngoogu sës rëkk ca baayama ngoogu Mansour Malick waa Italie bii toog waa Italie bii toog sayyidul qawmi Mansour a jeexal xeeti muñ jaaxal na bépp xol bu bañ Ousmane lu jotegu bu génnee diine lay defar Alaaji Maalik moo la jur mooy sa najaay te moo la yar daf ma ko may moo la xamal yoonu ci kar si mat nga dooro samp kër amoo ci yër ma ne morom doo denc ci dërëm juróom yaa ko sopp sa borom yaa lewet ba mel ni xar ngeen na njël gi fàdd waay kër mi garay damooy te wasu naararanto xanaa ni cell rek tey fikar dem na Faas dem na siyaare xayru naas turam rafet na ca Faraas mu ngoog Cheikh Hadji Mansour Sy Malick ba Yàlla sàkkee farataam ne bi ñëw dogali sunnaam Mansour doy foofa imaam na Yàlla neex ngeen a woyal te ñoom bu sooy Alaaji Mansour Sy Malick ngalam du wax ni maa ko baax soo weddi wax ni maa kere su ko du wax ni maa kene ay ñemel
gisal te xam Mansour mu Malick si borom baax loxo ca kaw Mansour mu Malick si borom yàlla mbay si Mansour mu Malick si borom baax ba kër Mansour léegi incha allah fu baay asma sa dem ab turóob lëkkoog moom fu baay asma sa dem am turóob turu Maodo lëkkoog moom fu dikk ñu ni baay as ni Seydi Mansour dëgg la dëgg la fu baay asma sa dem am turóob lëkkoog moom fu dikk ñu ni baay as ni Seydi Mansour fu dikk ñu ni baay as ni Seydi Mansour fu dikk ñu ni baay as ni Seydi Mansour